mais xaw ma ko di wër dëkk bi dafa sensé vraiment quoi. kenn xaw Sénégal dafa metti quoi. Ça va? Ça va. Ça va nekk. yaa ngi jàmm ba. alhamdulilah. maa dérangé wu ma la ci woo bi rek. non non grave. alhamdulilah waaw bon dama doon laajte fii ku ñuy wax Ndumbe. waaw Ndumbe daal laa xam moom ci parce que ba ma fiy jógee ay temps boobu dëkk bi ne la woon te damaa ñëw fekk 100 francs boo xamante ne wut naa la ci bàyyi waaw. waaw Ndumbe daal la ko. Ndumbe. waaw te boobu ba léegi maa ngi wër. côté bii de am na benn kër ku fi tudd Ndumbe xaw ma nag moom la wala déet. non kon moom parce que man moom xam naa ne koñ bi fii ma taxaw koñ bi la moom mais kër gi laa xam fii daal kër gi daal laa xam foofu man dem nañ la woon ah kër gi la waaw merci beaucoup waay merci beaucoup kii la quoi ay euro la moom borom baax nga quoi merci beaucoup ah ok waaw sant yàlla alhamdulilah yëg si kaw. yaa ngi jàmm ba. maa ngi si jàmm. alhamdulilah. ani waa kër maa ñëpp nga am jàmm. dëgg la. alhamdulilah. alhamdulilah. waaw man de dama doon laajte ku ñuy wax Ndumbe ñu yabal ma fii la dëkk. Ndumbe. Ndumbe waaw. parce que xamoon naa ko nag ay temps yàgg na trop. waaw mais xam nga boo génnee. ñëwaat di nga fi fekk loo xam ne bàyyi wu. waaw gëj a gis. voilà léegi bi ma laajte daal kër gi ma fii mooy kër gi daal. dëgg la kay yegg si nga. waaw dëgg la kon alhamdulilah. maa ngi des naa doon. ah ça va waaw kon alhamdulilah. xaaral ma wala ko. waaw. Ndumbe. Ndumbe. waaw maa lay woo toogal. ah Ndumbe yow de kii la yow la doon seet. ça va. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. maa la raw lu bari. ñëw naa fan yii ci ginnaaw nag. waaw yaa ngi si jàmm. waaw moom la waaw kii de laa doon wër papa. léegi kii de laa doon wër waaw. papa. kii de mooy sama copain bi. ah copain luy copain noonu. maanaam moom laa doon bëgganteel. moom nekkul woon fi. dëgg la dëgg la loolu ngay wax man xaw ma ay copain yooyu. dëgg la comme ni nga ko waxee yàggoon nañ nag mais xam nga parfois. doo toog fii rek féete bi. dëgg la waaw yàlla defoon ñu génn nag. waaw bi ñu ñëwaatee nag xawoon na jafe trop pour ñu xam ko mais ginnaaw bi lañ gëstu daal ba xam ko ñu faaw ñu ñëw fi daal. waaw mais comme que gis nañ ko daal moom sant nañ ko daal. waaw kii moom sant ku baax na daal ku baax la waaw ku baax na daal. kon muy sax. waaw góor gi waaw ñu ngi si biir. sama doom ah jërëjëf waay jërëjëf. kii la moom boo ko weccoo ko incha allah. di nga ci fekk loo ko. dëgg la waaw ay kuréel la daal. jërëjëf alhamdulilah. yal na la yàlla fay. papa jógee gis. waaw waaw baax na baax na. lii de daa mel ni euro la. lii de moom incha allah dinaa ci mën a yor xale yëpp lii moom tawféex la rek. kii moom borom baax la moom kii moom yàlla na ma ko yàlla fayal
man de kii moom fi ma fekkee moom xamaytu ko def ak jamono ji fi mbas mu toole mu fekkee mu fekk euro ki de sant ngërëm ñeel na ko de jërëjëf waay jërëjëf yàlla na yàlla fay. man li ma sol sax fii dafa tàng de nekk moom fii moom dafa tàng. xam nga foofu waaw fee moom boo fa nekkee dafa seddaay bi lay gën a sonal. mais fii moom dafa tàng. mais si jàmm damoon naa la. maa ngi si jàmm maa la wax. yaa mel nii. yaa def nii. ah gis nga rek. kontaan naa si yow. fii la tey nag. maa ngi lay gën a xam nga depuis bi ma nekkee foofu ba léegi. jàmm ak salaam aw ma ko. ndax la ñu ah yow war nga xam loolu waroo ma kaa laaj sama xel mi ak sama xol bi lépp nekk yow xaw ma sax lu muy ay yow même que man barki yàlla damay toog yow sama xel bi ne si yow. loolu moom mënu ma ko tey moom. ii xoolal dafa nii. tey xam nga dafa tey tàng. tey xam nga tey dañu ko war a laaj. waaye jege bi kaay ñu def laaj. dama la amoon. ay yow maa la. xam nga yow da nga nekk koo xamante ni da nga bokk sama dund. ay yow xam te nga. mën naa ni sama dund boo ci génnoon jërëtul may dund. ay waay yaa bële. bëgg la tax moo tax nga def nu ne pour xam fi nga dëkkat mais nag si fii sensé na nu mu demee noonu man réer naa ne. xanaa gisoo loolu fi mu ne nii laa la wax. fi mu ko dafa mel ne sama téléphone la ko sonal téléphone bi. non kii salaire moo koy defal automatique la sama chauffeur moo may woo. allo oui. waa kii nga dem nga station ba tourné waaw mooy fi ma déposé woon boo jubalee noonu tout droit waaw kër gi nekk foofu noonu paa bi maam góor kër ñoom maam góor ah waaw xam nga foofu waaw ñëwal ci bunt foofu noonu nga xaar ma quoi maa ngi ñëw waaw ñëwal ci bunt nga xaar sama chauffeur bi la ndeysaan moom dama ko bi ñu ñëwee fee dama ni ko nga wàcce ma foofu noonu mu dem station la demoon quoi loolu la. mais yaa si jàmm na lu dëkk wax na ah waxul suñ dara. fii tàng na nag trop gisoo loolu. ah tala sama tànk yi tuuti. trop sax mënatuma woon a am jàmm booy ndax yow nga bokk sama mais man damay gént wala lu mu demee nii mais man Ndumbe yow mais kii kan la Ndumbe taxaw moo ko. amul dara loo ma expliqué kii kan la laa taxaw wax moo wax la taxaw. gannaaw yow looy def fii laaj ma kii lan laa fi def kii lu mu fiy def kii sama copain la woon bu yàgg. sa ban copain kon yow Ndumbe yow man damay nekk ak yow ngay mbaraan ci suuf kii kan la kii yàgg na avant muy dem fee dafa tukki woon. foofu la bu ma demoon. dégg taxawal gannaaw looy def gaay yow non man kii laay waxal yow amoon na copain bu yàgg léegi copain bu yàggee léegi après moom comptatul quoi kon yàgg doxatul du loolu sax de. bu ngeen di def bu ngeen ñëwee kër jàmbur jox ma yi samay bagage non non amul rab jox ma samay bagage mais sa taxawal. Jox ma samay kii rab bagages. la kii bu wax ak moom. xoolal jox ma Ndumbe man rab laa niru naa la rab sama xool ma programme bépp yàqal xool ma kaw bu suuf niru naa la rab ak li ma naroon lépp yàqal ma jox ma sama bagage bul wax loolu mais sa bul def. ay may. ba ko mu dem copain da may def naan ngeen sama gaale nga naan fan manque rek jox ma sama yow man ak yow maa ngi lay xaar si mbedd wi ay moom. waaye gannaaw yow man du ma la may nga fi sol ay yére jëla sa lii eh ay yow. yow ay mais sa bul dem ay mais sa kay mu wax non booy Ndumbe man nan la ma yabee jël ay góor di leen andi ci kër gi mais man affaire bi dafa grave quoi may wax mu sol ay cosinam yu salta yooyu ñëw ay mais sa taxawal ma non amul loo ma expliqué mais yow da nga ma taxaw da nga ma bett booy ceene ñëw taxaw ne safaro taala ñu dem rab la non taala ñu dem safar ay mais sa taxawal. amul loo ma expliqué mais sa taxawal safar ñëwal ay mais sa kee rab la sama faru rab fi la nga may wax safaro ñu dem waay mais sa non non yow waay. bàyyi da nga maa bett avance ay ñu dem taala ñu dem kii def nag trop